Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen ndokkel ci korité gi ñu nek te di leen balu haq di leen bal di ñaan yalla yalla ñu yalla bolé bal di leen ndokkel ci koor gi ñu genn muy wër wu mag wo nga xamni wëru julit ñi la di ñaan yalla lepp luñ ci jaamu wala ñu wor ko wala ñu ñaan ko yalla ko yalla nangu yalla bu mu nek suñu mujju koor ak suñu mujju korité yalla fi yalla jëlé mbass mi di jital ci nuyo bi ak ziar bi suñu kilifa suñu wayjur suñu khalifa serigne babakar mohammedul mansour di khalifa general di tidiane diko ñaanal yalla yalla guddal fanam yok wërëm defal ko ay rakam daliko ci cheikh hadj malik si mawdo ak serigne babakar si abdul aziz serigne mam ousmane bouchal hadj habib ak njabot mam cheikh hadj malik yep radiyallahu anhu di nuyu sunu kelifa sunu wayjur sunu mak di sunu khalifa bay serigne cheikh ahmed tidiane si mansour di nuyu itam kelifa diine yi nek ci rew mi yep daliko ci shurafa yi ak sunu wayjur wacce touba wacce ndiassan wacce yof wacce tanaba wacce nyassen ba ci sunu wayjur wacce louga di cerno bashiru tal ak njabotam biko yalla jox fi ci ñom cerno madani ak seni rak ak seni njabot di nuyu itam kilifa ade yep waye daleko ci le président de la république tabarakallah mom ak gouvernement nuyu institution yi nga xamni ño aji ci rew mi yep daleko ci assemblée ba ak yu ñu tudul nuyu sunu mbokk bop yi nga xamni ñi ngi dund ak ñom fi nuyu sunu mbokk di sunu soppi di sunu lepp di sunu mbokk chrétien yi di nuyu tam mbollem ñi nga xamni ñi ngi yëngu ci biir réew mi mo xam moy syndicat moy opposition moy parti bu mu mëna doon parti pouvoir ñëpp ñi ngi leen di ziyara di leen ndokkel di itam nuyu suñu mbokki bop nga xamni ma ak ñom ño far ño and may sen ambassadeur di sen porte-parole di sen avocat moy wa diaspora bi nga xamni mënuma wax te tuduñu len képp ko xamni ya ngi noyé ci biir réew mi wala bitim réew ñi ngi lay ziyara di la ndokkel waye di am metit ci li nga xamni mom la dajel muy sunu mbokk yi nga xamni ñinga Palestine te tay notel ak choono di wacc ci ak fitna di wacc sen kaw rawatina masjidul aqsa bi nga xamni amuñu lul mom ak nga gis nañ ko def ñuy bokk ak ñom tiss wi ak metit wi di bokk ak ñom lepp di solidaire ak ñom di solidarité ak ñom di ñaan yalla dal yalla fam ak jam yalla ko yalla indi ci rew julit ni way yalla ko yalla indi ci aduna bi bokku yi lu amul jam fu amul jam fu amul lu dal sa dara du fu meuna dox économie bi da fay taxaw diine ji da fay taxaw lepp da fay taxaw kon nañuy fonk jam diko wax diko jëfé te rew mi di Sénégal yalla ko fi yalla gëna def yalla fi yalla def jam bokku yi Sénégal gi reuyul bari wuñu te yalla def na fi mak ñu bax ño xamni tabax nañu ba mu rafet ñu pentu ba mu rafet ngal la way buñu ko yaq nonu nga xamni non lañu ko mag ñi defal moy héritage bu am solo nañu fexé ba suñ ci mënta yok dara yi lañ fi defoon buñ ko tilimal ta lañ fi defoon bokku na ci jamm ji nga xamni ci lañ doon dund diko dekk
mu melni dafa am phénomène bo xamni nak dafa dik da moy phénomène réseaux sociaux phénomène télévision ki yegg bari yi médias yi ubeku réseaux sociaux yi ubeku wax dal di feñ ku neub won genn yépp dal di genn ah tabarakallah tu maîtriser wuñ yu bari may ñaan nak gëna bayyi xel suñu bop gëna bayyi xel kaddu yi lélé nga gis nit dem ak xërem ba wax lo xamni da fay tejj bopam te du ko yek mu wax lo xamni menes na ca jëlé musiba te du ko yek dalé ko ci ñun ñi di wax ñun wax kat yi réew mi oustaas yi duñ jeex sëriñ ci duñ jeex imam yi duñ jeex wax kat yi journaliste yi duñ jeex communicateur traditionnel yi duñ jeex kenn ku ci nekk wax ubbeeku na ci yow kenn ku ci nek ya ngay sang sa nit ya ngay sang ka nga am ya ngay bayyi xel ka nga am waye tabarakallah ak numu meuna deme sunuy wax nañu sedd ñeneen ñi ci dess lele nga gis kilifa diine wala ben nit bu ñew tag serignam khassale ci serign diw yekati serignam wacc walé ci serign diw télévision yaangi toj réseaux sociaux yaangi toj kenn ku nek lula neex wax lula neex def te rew du doxé nonou te kat buñu amul jamm li ñuy wote yépp du soti te rew mi nak xewal yi bari nañ fi de lepp bari nak waye buñu amul jamm buñu waxul jamm buñu dul def jamm xewal yoy duñ ko jariñu kon nga la way nañu delo suñu xel xolal tay Palestine xolal la fa nek xolal Masjid al-Aqsa ak ñu mel ñom et na trop te lu mel nonu kat ñak jamm rek ko andi kon yalla ñu yalla defal jamm yu rew yi ñu wër itam wax deug yalla muy sous région bi yalla yalla taxaw leen sam leen di ñaanal yalla suñu njabot yi ak suñu rak yi ak suñu frère yi suñu sœur yi yalla yalla sam leen yalla yalla taxaw leen ñi ci tollu di jang yalla yalla barkel seen xam xam barkel seen jang ñi ci yëngu di wut liggéey itam yalla bu seen yaakaar tass yalla yalla yombalal leen ko te ñu xam ni li ñu donu héritage yu mag ñi rafet na de ñun tam li ñuy indil suñu jabot ëlëk yalla nekk lu rafet ñi ngi jéggelu ci kaddu yi di ndokkel ñëpp di balu haq ñëpp di ziyaar ñëpp képp ko xam ni yaa ngi yëngoo ci réew mi wala bitim réew aju di sénégalais ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di ñaan yàlla képp koo xam ni yaa ngi ci xat-xat nekk ci tiis wala caabi féetale la gannaaw yàlla yàlla génne la ci jëlee la ci xat-xat ba ak tiis ba di ñaan yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar yàlla ñu yàlla gën a xiir ci boppam képp koo xam ni yaa ngi tëdd nga feebar wala nga feebar di dox yàlla yàlla saafara la képp koo xam ni yaa ngi yor aajo te xamoo foo jëm ak moom yanu ko yàlla yàlla faj aajo yooyu yéen ñi nekk bitim réew nag yàlla na yàlla beral leen indil leen xéewal ba kenn ku ci nekk la taxoon nga dem di ko fa sàkku ji yàlla na yomb ci yow ba nga gaaw a dellu si ba gisaat say njaboot ak lu mu mën a doon bu dee këyit bu dee xaalis bu dee contrat bu dee lu mu yàlla na yàlla jàppandal lépp ñi ngi ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu xalifa bii Serigne Babacar Mohamed Mansour projet yi mu nekk ak mébét yi yàlla na ko yàlla ak mottali te mu àggale mottali ko ci loxoom moom ak ay rakam jusitum xayran wa kufitum charran wa yuutikum mayran wa yansurukum nasran والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.